alhamdulillah ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaan yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu loolu wee ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw ñu ngi jégalu fi ñu nekk ci yoon wi dafa am béréb yoo xamante ne buñ fa tolloo duñu am réseau. mbokk mi nga xam ne dafay laaj mu ne gis na ni am na kenn ci saaba yi yonent bi koo xam ne da daan julleendoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu noppee mu dem ca waa këram maanaam ca ab koñam daal di leen di jiite ñu julli daal di leen di jiite julli ginnaaw bi mu jullee ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne kon ndax kenn ci ñun mën naa jullee ca jàkka ja bu ñibbisee mu jiite soxnaam waaye buy jiite soxnaam it ndax ñaari rakkaa yu njëkk yi bu dee geela da koy jàng ca kaw wala yëpp mën na koo jàng ndànk. ngir tontu loolu dañ koy wax ne waaw am na kenn ci saaba yi koo xamante ne Muaad ibnu Jabal radiyallahu taala anhu lañ koy woowee da daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gee masalan bu jullee ba noppi daal di dem ñibbi fa nga xamante ne fa la dëkk mu jiite waa këram nga xam ne julli gim julli ànd ak yonent bi kooku mooy farata ji julli gami julli di jiite waa këram loola naafila lay moo tax loolu ci la fuqahaaw yu bëree bëri sukkandiku ne kuy julli naafila mën naa jiite koo xamante ne dafay julli farata waaye ngir gi gën a siiw ci sunum réew muy ngiru Malik ñoom dañoo gis ne loola mënta ne waaye nag dalil bu wér boobu mooy delloo wax jooju. kon ci loolu yow bi nga xamante ne yaa jullee ca jàkka ja ànd ak yilimaan julli farata ba noppi boo ñu bisee sa kër mën ngaa jiite sa soxna loolu sax kay dañ koy sopp nag loolu dañ koy sopp ndax lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni salaatu rajuli maa rajuli azka min salaatihi waxdahu wa salaatuhu maa rajulayni azka min salaatihi maa rajul wa ma kaana akthar maanaam lu muy gën a bari nee na ki nga xamante ne mooy julli ànd ak kenn nee na julleem googu moo gën mu julli moom rek nee na mu julli ànd ak ñaari nit moo gën mu julli ànd ak kenn nee na lu mbooloo mi gën a bari rek yiw wi di gën a bari. kon ci gàttal bu fekkente ne nit ki julli na ci jàkka ja ba ñëw fekk soxnaam julleegul mu jiite ko loolu moo gën ndax bu boobaa ma ngay dimbali soxnaam ci aw yiw ndax soxnaam ànd ak moom topp ci ginnaawam moo ëpp aw yiw moom soxna si moom rek mu julli te soxna si mu jullee këram moo gën mu jullee ji ca jàkka ja yaa allah lii firndeel ni nit ki bu fekkente ne ànd naag nit kuy julli tuyaaba ji day gën a bari. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ci jàkka ji am koo xam ne xëy na dafa tardé julli ginnaaw bi mu sëlmalee la dugg si jàkka ji bi mu taxawee di julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ana kan mooy sarxe ci ànd ak waa ji julli maanaam boo àndeek moom julli tuyaaba ju bëri la waa ji am yow da nga am tuyaaba naam waaye tuyaaba jooju muy am ci ànd gi nga ànd ak moom dafa mel ne yaa ko sarax maanaam ànd gi nga ànd ak moom moo sabab loolu kon loolu bokk na ci li nga xamante ne kon dañ koy sopp waaye comme li mbokk mi laaj ndax buy julli ànd ak imaam ginnaaw gi bu ñëwee di ànd ak soxnaam ndax day jàng ca kaw wala du jàng ca kaw ahankay bu ko neexee mën naa jàng ca kaw ñaari rakkaa yu njëkk yi mu jàng ca kaw comme ni ñuy jullee gee ñaari rakkaa yu mujj yi mu yellu ko te loolu mooy cosaan ci julli gee waaye su fekkonte ne dafa julli ndànk ndax dara dana ca nekk déedéet dara du ca nekk ci li gën a wér du ñu wax ne ci ngéeru Malik ndax ngéeru Malik ñoom loolu dañ koy bañ waaye bu dee ci ngéeru masalan al imam Ahmad dañuy gis ne nit bu fekkente ne julli timis la wala gee ñaari rakkaa yu njëkk yi bu ko jàngee ca kaw moo gën waaye bu ko jàngul ca kaw loola du waral sax sujjóot bu doon ngéeru Malik la bu dee da ngaa war a wax ca kaw nga wax ndànk bu boobaa da ngay sujjóotu ku wàññi ndax wax gi ca kaw dafa mel ne da ngaa wàññi nga wax ndànk bu dee da ngaa waroon a wax ndànk nga wax ca kaw day mel ne da ngaa dolli nga sujjóot ba'da salaam waaye lépp loolu taxuñoo jóg li ñu tax a jóg daal mooy bu fekkente ne nit ki dafa julli ji ba ñëw di ànd ak soxnaam bu boobaa liy cosaan mooy
mu jiite ko comme ni ñuy jullee gée ndax Muaad ibnu Jabal wax gi mu wax ne wax gi ñu wax ne da daan julli ànd ak yonent bi gannaaw gi mu dem jiite ji waa këram jiite ga muy jiite waa këram la cay cosaan mooy mu jiite leen comme ni ñuy jullee gée donte ak teqale amu ca ndax da daan jàng ndànk wala day jàng ca kaw waaye ñëpp xam nañ ne julli gée ni ko yonent bi jàngalee mooy nga wax ca kaw ñaari rakkaa yu njëkk yi nga wax ndànk ñaari rakkaa yu mujj yi kon booy jiite sa soxna mën ngaa def noonu ndax naafila la te naafila gi boo waxee ca kaw baax na boo waxee ndànk baax na bu doon soxna si moom dong mooy julli bu ko neexee wax ca kaw bu ko neexee wax ndànk bu ko neexee wax ca kaw bu ko neexee wax ndànk wallahu taala a'la wa a'lam